asalaamaaleykum dal leen nag jàmm audio spécial ci chambre criminelle diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool bu ci mel ni ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien muy xamle nag tey la tey ngir Ousmane Sonko ginnaaw gi nga xam ne Adji Sarr dafa teg ci ndoddam ne daal da ko doon siif ci ay yoon yu bëri teg ci nag di ko xupp ngir faat bakkanam atte bi nga xam ne dafa war a dooraat tey ji ci audio spécial ci tribunal hors classe bu Ndakaaru ginnaaw gi ñu ko dàqee benn ay bés ci gannaaw ki nga xam ne moo fa doon président moo ko amaloon waaye nag atte bi nga xam ne fi mu toll ni daal moo soxal ñu bëri li ci beesul muy taxawaayu Ousmane Sonko bi nga xam ne daal dafa fas yéenewul wuy ji benn yoon attekat bi dañuy des ak boobu atte rawatina nag taxawaay bi nga xam ne moom la ci Ousmane Sonko nar a amal waa quotidien di ñu xam le ne daal dafa fas yéenewul tee foofule li tax suñu naataango yi wax loolu lee muy daal ki jiite parti Pastef les patriotes ba big daal mi ngi woon ci Ziguinchor jugeegu fa woon moo tax suñu naataango bi di le quotidien di xam le ne daal ñu bëri nga samp ay laaj jëmale ci teewaay wala ñàkk teewaayu Ousmane Sonko ci kanamu attekat bi du le quotidien rek mooy samp ab laaj jëmale ci mbir mi Le Soleil it di laajte ndax dina am jàkkaarloo diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey jilee muy xam le ne boobule tontu nag yombul dara ndax Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lañ joxoñ baaraamu tuuma ci biir bi nag ba tey jilee waxagul ndax dana teew ci kanamu attekat bi am déet ak lu mën a am nag partem bii di Pastef les patriotes ñoom daal fi mu toll nii dañoo taxaw temm ni daal dañuy fipp bu baax a baax ñu xamal ko waa Sud Quotidien ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb xibaar bi it soxal bu baax a baax waa L'Info di xam le ne démb nag ñi bokk ci Pastef bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite daal ñu ngi xam le ne ci atum 2021 ba tey jile daal Macky Sall leen rek a ko ñor mooy nërmeel seen parti bile ak ki ne ca bopp ba di Ousmane Sonko waaye nag bu yeboo rek mu xaddi ndax mbiri du antu bu ñu sukkandikoo ci Pastef bi xamal suñu naataangoo yi ne amuñu plan A amuñu plan B amuñu it plan Z benn plan dong lañu am mooy candidature Ousmane Sonko ci atum 2024 ci jamono ji nga xam ne nag waa Pastef ñoom ñu ngi dëgëral kàddu yi ndaw yi nga xam ne ci Ziguinchor ñoo faree ci UCS bi nga xam ne Abdoulaye Baldé moo ko jiite ñoom it dogg nañu lool ñuy xamal Ousmane Sonko ne bu dee guerre rek nga bëgg na la wóor ne di nga ko am loolu nag mi ngi am ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati woon di leen xëppu moo tax it démb ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi ndaw yi faree ci UCS bu Abdoulaye Baldé ne daal pare nañ temm ngir jàkkaarloog Ousmane Sonko ak ay ñoñam moo tax it tey jii ci talaata gi waa Dakar Times di ñu xamal ne danañu amal ab rassemblement ngir soñu Ousmane Sonko mu dem wuyu ji yoon teg ci it soñu ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci Ziguinchor daal ñu jug taxaw temb ngir aar seen dëkk. Le Soleil nag di ñu xamal ne jëmale ci ñaari député pur yi di Massata Diack ak Mamadou Niang nag ginnaaw gi ñu leen bañalee bàyyi ndigandiku loolu la sax nag fi mu toll nii amatul njëriñ bu bëri li ko waral mooy ci fukki fan ak juróom-ñeent bu ñuy teewaat ci kanamu attekat bi nag day fekk liñ tegoon ci seen ndodd di juróom benn weeru kaso jeex tàkk ndax dana jeex ci fukki fan ak juróom ci weeru juin suñu naataango yi xamal it mooy suñu naataango bi di Mati Sarr Niang dana teewaat ci kanamu procureur démb sax naam mi ngi woon ci tribunal waaye procureur déglu wu ko woon Mati Sarr Niang bi nga xam ne nag waa sûreté urbaine ñoo ko tegoon loxo ci ginnaaw raay dañuy des ci sûreté urbaine ndax ñu ngi fay xaar tey ji ci talaata gi directeur bu publication bu yoor li yóbbee li la yépp Serigne Saliou Gueye nga xam ne it chroniqueur la ci Sen TV mooy benn xët goo xam ne daal dañ ko bindoon ci journal bii di yoor te ki siife ci suuf tudd Magister ñu waxtaane nag wàllu koom-koom door ko ak wàllu Soleil ñuy waxtaane wàllu xëyim ndaw yi rawatina nag ñor bi nga xam ne moom la ñor premier ministre Amadou Ba démb ci Grand Théâtre ginnaaw gi bi doon ubbi benn ndaje boo xam ne nag dañ ko jagleel wàllu wi xam leen ne daal dañoo war a méngale mbir yi jamono ak it xool yeneen pexe daal ngir ndaw yi mën a am xëy mu fàttali it dogu bi nga xam ne moom le président Macky Sall dogu ndax loolu yëpp day wane ne daal bu yeboo rek ñu def suñ kéem kàttan ci wàllu njàng meeg njàngale mi ci tàggat ndaw yi ak it utal leen xëy ndax loolu rek moo mën a tax ba Sénégal naat tribune moom di ñu waxtaane li xew ci bande de filao bi nekk ci région bu Ndakaaru Macky Sall daal jël juróom-ñetti millions ci mètre carré foofu yoo nga xam ne dañ ko doon aar jébbal ko ñenn ñi waa tribune lii yëpp nag dañ ko bëgg a neexalee ñi nga xam ne daal ñoo ànd ak moom ci wàllu ñetteelu mandat bi lii yëpp mi ngi bawoo ci ab décret boo xam ne ñu ngi ko siife ci juróomi fan ci weeru avril bi ñu génn waa tribune jox ci kàddu ki jiite gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany muy artu bu baax a baax bu ñu moyul daal ñu bëri danañ leen neexal ngir bu ñu duggee ci mbañ gàcce yi daal ñu def li soob ki leen jox yooyu le koppar ci wàllu tàggat yaram nag ndam bu rëy bi nga xam ne moom la football am ci suñu réew ci jamono joo xam ne nag maître Augustin Senghor moo jiite fédération sénégalaise de football moo soxal waa SAD ñu ne li waral li lépp nag muy daal muñ ak it daal gëm li ñu gëm man ko wuti ndam daal jig na lool waa Sénégal bi nga xam ne yëkkati na juróomi coupe ci atum 2022 muy guleet
ci l'Afrique ci wàllu lomb nag waa sunu lomb ñoom ki leen soxal mooy Franc ne Franc bi kan moo mën a xajamal cereem Franc bi nga xam ne jot na amal fukki combat ak ñaar te ci combat yooyu yëpp moom moo am ndem maanaam daal fukki at a ngi nii daal kenn mënu koo dëkku waa sunu lomb di ñu xamal ne fi mu toll ni daal guy gii rek moo mën a dëkku Franc lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yendoog jàmm. Bonjour. L'audience spéciale de la chambre criminelle sur l'affaire Sweet Beauté opposant Ousmane Sonko à Adji Sarr, c'est le sujet qui intéresse la presse du jour. Sonko face à son destin. Intime conviction du quotidien du groupe Sud Communication Sud Quotidien qui informe que le procès dans l'affaire de viol répété et menace de mort opposant l'ex-masseuse Adji Sarr au maire Ousmane Sonko devant la chambre criminelle du tribunal hors classe de Dakar reprend ce jour en audience spéciale une semaine après le renvoi d'office décidé par l'ancien président de la dite chambre. Cependant, comme lors de la précédente audience boycottée par le leader de Pastef au nom de sa campagne de désobéissance civile, ce nouveau rendez-vous qui est au centre des débats s'annonce crucial pour l'ancien candidat arrivé en 3e position à la dernière présidentielle. Rappelle le confrère de l'avenue Bourguiba. Restons avec le leader de Pastef les Patriotes Ousmane Sonko, absent à son procès ce matin. C'est de la désobéissance judiciaire selon le quotidien qui renseigne que le leader de Pastef n'avait pas quitté Ziguinchor hier dans la soirée. La présence ou pas du leader du parti Pastef Ousmane Sonko à l'audience d'aujourd'hui suscite des interrogations. Jusqu'à hier, le patriote qui risque un jugement par contumace et dont les exigences pour sa comparution sont rejetées par l'État était à Ziguinchor sous la protection de ses partisans. Après le renvoi du 16 mai dernier, les partis devraient s'expliquer devant le président de la chambre criminelle, Moustapha Fall, qui a remplacé le juge Hippolyte Ndeye qui s'est dessaisi. Le quotidien n'est pas le seul quotidien à s'interroger ce jour. Le Soleil également. Ousmane Sonko et Adji Sarr devant le prétoire se demandent l'astre de Anne. Y aura-t-il un face-à-face Ousmane Sonko-Adji Sarr? Difficile de répondre à cette question. L'accusé principal dans ce dossier n'a pas encore dit s'il allait se présenter devant le prétoire aujourd'hui. Restons avec ce audience spécial avec le parti que dirige le maire de Ziguinchor, Pastef, les Patriotes. Parti qui réitère son droit à la résistance. Le Pastef est déterminé à accompagner jusqu'au bout son leader Ousmane Sonko. En effet, d'après Sud Quotidien, à la veille de l'audience spéciale devant la chambre criminelle, des responsables du parti ont fait face à la presse hier lundi pour dire non à l'injustice contre leur leader et réaffirmer leur disposition à la résistance. Les patriotes sont tout simplement en ordre de bataille, intime conviction de l'info, qui informe que face à la presse hier, les patriotes n'ont pas manqué de signaler que depuis 2021, Macky Sall n'a qu'une seule obsession, liquider Pastef et son leader Ousmane Sonko. Mais c'est peine perdue, avertit le parti du maire de Ziguinchor, qui précise Pastef n'a ni de plan A, ni de plan B ou de plan Z. Le seul plan qu'il a, c'est la candidature d'Ousmane Sonko en 2024. Au même moment, les jeunes de l'UCS Ziguinchor lancent ce qui suit à Sonko. Si vous voulez la guerre, on est prêt. D'après Dakar Times, la tension monte d'un cran à Ziguinchor. Après la sortie menaçante d'Ousmane Sonko, les jeunes de l'UCS d'Abdoulaye Baldé ont tenu une conférence de presse hier pour mettre en garde le leader de Pastef. Les jeunes se disent prêts à affronter Ousmane Sonko et ses troupes. D'ailleurs, ces jeunes de l'UCS d'Abdoulaye Baldé organisent ce mardi un rassemblement pour demander à Sonko d'aller répondre à la justice et pour inviter les Ziguinchorois à défendre leur territoire. Après le rejet de leur demande de liberté provisoire, les députés du PUR vont comparaître libres le 19 juin après avoir purgé leur peine, renseigne le Soleil. En effet, le rejet hier de la liberté provisoire des deux députés du Parti de l'Unité et du Rassemblement, Massata Samb et Mamadou Dian, n'a plus d'enjeu à ce stade de la procédure. La prochaine audience fixée le 19 juin, les parlementaires condamnés en première instance à 6 mois ferme vont comparaître libres parce qu'ils purgeront leur peine le 15 juin prochain. C'est le deuxième retour de parquet pour la journaliste Maty Sarnion, qui a été de nouveau déférée hier, mais il n'a pas été auditionné par le procureur de la République. Pour rappel, il a été arrêté le 16 mai dernier à Guinaw Rail par la sûreté urbaine de Dakar. Restons dans les couloirs de la sûreté urbaine pour nous intéresser cette fois-ci au dur pub de Yor qui sera à la sûreté urbaine ce mardi. Libération de revenir sur les dessous d'une convocation. D'après le confrère, c'est un texte signé par Magister qui est à l'origine de la convocation de Serigne Saliou Gueye à la sûreté urbaine.
Intéressons-nous à présent à la promotion de l'emploi des jeunes avec le soleil qui affiche à sa une le plaidoyer du Premier ministre Amadou Ba qui plaide pour l'innovation et la diversification économique. Le deuxième salon de la jeunesse, de l'emploi et de la mobilité a été lancé hier par le Premier ministre Amadou Ba au Grand Théâtre. Il a profité de cette tribune pour saluer l'engagement du président Sall qui, selon lui, démontre que l'investissement dans l'éducation, la formation et la création d'emplois est le fondement d'une société prospère et harmonieuse. Cette tribune qui nous relate ce qui se passe sur la bande de Filao dans la région de Dakar. Macky Sall prend 8 millions de mètres carrés sur cette bande. C'est un butin de campagne pour le 3e mandat d'après le confrère. Tout ceci est arrivé par le décret numéro 2023-813 signé le 5 avril 2023. Tribune qui donne la parole au président de Gëm-sa-Bopp Bougane Gueye Dany qui alerte halte à l'achat de conscience. En sport, la réussite du foot sénégalais sous maître Augustin Senghor, c'est le sujet qui intéresse Stades le quotidien du sport. Selon qui, cette réussite est la rançon de la stabilité et de la patience. Le confrère n'a pas manqué de signaler que Manko Outindamli, c'est un slogan porte-bonheur. Avec 5 étoiles depuis 2022, c'est du jamais vu. En Afrique, on lutte. Avec 12 combats, 12 victoires. Invaincu depuis 10 ans, qui arrêtera Front? S'interroge Sunu Lamb ce matin. Sunu Lamb convaincu que Guigui est l'adversaire qui s'impose à Front. C'est tout. À vos journaux et très bonne lecture.